lii nag ab gëstu la ci fànnuk tasawuf ci téere Minanul Baaxil Xadim fi siirati Cheikhil Xadim. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na xam-xamuk tasawuf nag benn xaaj la ci ñaari xaaji xam-xami sharia yi nga xam ne daa jëm ci àtte yi feeñ ci ak jaamu yàlla ak jëflante yi ak fatawaa yi. tasawuf nag moom di xam-xam boo xam ne mi ngi sosu ginnaaw bi ñu dajalee xam-xami diine lislaam yi ba nopp. mu ne ndax xam-xamu diine lenn rekk la woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi ko fi wut woon ginnaawam muy tawhid ak xam ne ñuy toppee yàlla akub yonentam sallallahu alayhi wa sallam ak xam meloo taxawaay bi am ci war-wari tawhid ak la mu laaj ci sax ci jaamu yàlla ak sellal ak jihaadu nafs muy xeex ak bakkan ak joxe alal ci yoonu yàlla ak dëddu àdduna ak sàmm. nee na xam-xam yi nag moom lañ daan wax fiqu ci diine. kon ci seen jamono ñoom saxaabatul kiram ku masaa ëpp xam-xamu fiq ci diine mooy doon ki gën a bari ak jaamu yàlla ca ñoom, gën caa bari lu muy nattale àtte yàlla yi ci mbir yépp, gën a mën a def ndànk ci mbir mu mën a doon ba keroog mu cay xam lan moo cay àtteb sunu borom. kooku moo daan doon ka ca gën a dégg fiq. ka ca gën a yaatu ak njiit itam da daan doon koo xam ne saa yu dëgg feeñee moo cay njëkk a dellu. ka ca gënoon a tabe it mooy ka dàqoon a joxe alalam ci yoonu yàlla ngir sàkku ngërëmul borom bi. ka ëppoon ay xéewal ci seeni jamono moo daaloon ka ca gën a néew lu mu daan toggoo ci bànneexi bakkan, gën leen a mën a moytu ak yàq gu jëm ci bakkan rek. melo wii la jullit ñépp melo woowoon ci mboolem jikko yu tedd yi ak jëf yu baax yépp. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bi ñu demee nag ba diine ji yaatu lool, gox yu bari mujj bokk ci moomeeluk lislaam, mujj saxaaba yi ak taabiyaan yi toppoon ci ñoom tasaaroo ci goxe àdduna yu bari, yàqkat yi ak yi dugg ci lislaam te bokk ci tàmbale bari lool, boroom xam-xam yi tamit soree lool fuñ nekk. ci noonu nag ci la kuréel bu nu jóg ngir taxawee la nga xam ne mooy la mu gën a man te gën koo bari la ci ponk diine yi mu di ca liggéey. loolu nag di séddaleb sunu borom boo xam ne def na ko ca azal te lépp di yërmandeem rekk ci ñoom, ndax yàlla kat moo bindee jikkoy doomu aadama ci ñuy wuute ay bëgg-bëgg, waaye seenu wuute it yërmande rekk la. bi mbooloo yooyu taxawee nag ku ne di liggéey ca fa nga gën a mane, am ca kuréel boo xam ne ñoom seen yitte jépp ñi ngi ko jëmale woon ci gëstu xam-xamu ubbee ak àttey sharia. loolu moom la ñuy wax xam-xamu fiq. am beneen kuréel boo xam ne moom ñoom gëstu hadis ak wérlu ay delluwaayam rekk moo doonoon seenu liggéey. mu amit beneen kuréel boo xam ne nag ñoom dañoo tànnoon beru ak wéet ci ay barab di jaamu yàlla ak woyofal àdduna lool ak sax dàkk ci fuglu seeni xol ak di nattu seen bakkan saasu ne ci bépp geesu bu mu geesu ci lu dul yàlla, lépp rek ngir rawale seen diine. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bi ñu demee nag ba dajale xam-xam yi ci ñaareelub xarnub nguurug lislaam gi, boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy bind ci àtte yi ak di leeral li dagan ak li xaraam, kuréel googu ñoom la ñuy woowe alfuqahaaw, muy way xam fiq yi, te lu jiitu it fiq moomu rekk moo fi nekkoon. mu ne xaajum ñaareel bi nga xam ne nag ñoom dañoo gënoon a jëmale seeni mbir ci bind lu jëm ci xisaab bakkan ak fuglonteeg ab xol ak dëddu àdduna ak roy lu baax ak sàmm ak jihaad muy lu bokk ci alxuraan. ñi nga xam ne ñoom dañoo jagoo woon di bind ak di gëstu ci fànn gi nag ñoom la ñuy tuddee as suufiyuun. xam-xam ya ñu ca bind mooy xam-xamu tasawuf. mu ne baatub tasawuf nag nee nañ mi ngi jóge ci baatub as suuf bii firi ngëndal, am ñu ne mi ngi bàyyikoo ci baatub as safa gii firi ak sell, am ñu waxit ne mi ngi bàyyikoo ci baatub as sufa gii firi sàppe, te ñu jublu ci lenn ci saxaaba yoo xam ne seen am daa demewul woon noonu, te ñu ëppoon ci ñoom bokk ci muhaajiroon yi jóge woon Makka gàddaay dem Madina, nga xam ne seenum ñàkk àggoon na ba ci daanaka amuñ woon sax ay dëkkuwaay, ba tax na sax ci jàkkay Madina ji lañ defoon seenub saxuwaay rek, waaye dëddu woon àdduna lool nag te dëkkee woon jaamu yàlla. nee na am na nag kilifa gu ñuy wax imaam al-Qushayri radiyallahu anhu, moom dafa waxoon ne tasawuf daal gisuñu fu baat bi bàyyi ko, waaye ka ñuy wax Ibnu Xaldun moom nee na lim gën a jàpp mooy baatub tasawuf mi ngi bàyyi ko ci baatub as suuf bii firi ngëndal,
ndax mbubbi leen yi nga xam ne moom la suufi yu daan sol ca ba ñuy door a jóg ngir dëddu àdduna rek te loolu nag di lu yanu maanaa lool. mu ne ci lii nag ci ngay xamee ne xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf dañoo nekk ñaari bànqaas yoo xam ne ñoo bokk wenn xeet di ñaari xaaj yoo xam ne it ñoo bokk lenn cosaan amuñu genn wuute dara teqalewu leen lu dul rek loo xam ne ahlu tasawuf dolli nañ ko ci ngir gën a yokk seenu góorgóorlu ak gën a xóotal ci jikkowoo ak wóor li ko jikko yu rafet ya ak xisaabanteeg seen bakkan ak fugloonteeg seen xol ak dajale seen yitte jépp jëmale ko ci yàlla rek te duñ soxla nekk ak mbindeef wala di lijjanti seeni mbir ngir jëfe rek li yàlla dénkaane ci yittewoo sa bopp ci fegu mooy li alxuraan di wax naan alaykum anfusakum ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi nee na bokk na ci rafetuk lislaam yi nit ki di fexe ba lu ko amalul njariñ yoonam bañ caa nekk. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na dajale ñaari melo yi yépp ñu mat sëkk ci jenn jamono nag lu jafe-jafe la muy boole doon faqiih bu mat sëkk ak doon suufi bu mat sëkk daanaka kenn mënu koo boole ku dul ab yonent wala ab siddiix wala sax waliyu yàlla woo xam ne yàlla da koo may kàttan ak xikma moo tax foo gis ku boole ñaar yi te am ci équilibre rek kooka mooy ko doon dëgg maqaamul muhammad yi wuutu fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wuutu gu mat sëkk kooku nag mooy ki taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan ulamaa wa ummati ka anbiyaa bani israil nee na boroom xam-xam yi ci sama xeet de ñi ngi mel na yonenti banu israil yi moo tax fiq ak tasawuf bu ci nekk ci ñaar yooyu am nañu ko jagoo te nit ku ne yaa gën a xam sa bopp ku ne it yaay xam fa nga gën a mënee nga féete fa ak fa ci sa man toll kon bu wet gu ne amee ak péete la war mooy ku ne bay sa waar te rafet njort kon amul wenn yoon wees mën a jaar bay diingat lu dul muy àtteb sariya boo xam ne dane fàng bu amul genn wute. sëriñ Basiiru nee na fiq ak tasawuf nag kenn du mat ci ñoom ñaar lu dul ne daa ànd ak ka ca des ndax ñoom ñaar dañuy mottalante ndax fiqkat balaa mat sëkk faaw day ànd ak tasawuf it mënta mat sëkk te àndul ak fiq doonte ñoom ñaar benn bi mën naa wér ci lu dul ba ca des di mat te loolu mooy li gën a not sax ci nit ñi ñu ci ëpp dañuy doon ay niti fiq rek yem ca wala ñu doon ay niti tasawuf rek yem ca waaye li wér nag mooy ki gën a mat ci ñuñ fiq mooy faqiih bi nekk ab suufi ka gën a mat ca ñuñ tasawuf it mooy suufi bi nekk ab faqiih mu ne am na sëriñ bu ñuy wax imaam Zaruq radiyallahu anhu wax na ca téeréem ba tudd alqawaid ne suufi yi doon ay fuqaha ñoo gën a mat fuuf fuqaha yi doon ay suufi te moo gën a wóor it ndax nee na suufi bu doon ab faqiih moom daa wóor lu tasawuf ci xaal ak ci jëf ak ci mos kooka nag day wuteeg boroom xam-xamu fiq bi doon ab suufi nga xam ne moom daa am ak wóolu ci xam-xamam ak xaalam rek te tamakkun googu muy ak dóorloom googu mënta mat mukk lu dul ne boroom daa boole fiq bu wér lool ak mos gu leer naññ moo tax ñoom ñaar benn du dem bàyyi gannaaw morom ja ndax boo xamee ba noppi jëfewoo xam-xam ba amul njariñ boo dee jëf tamit te xamoo la ngay jëf lu mu doon daanaka njariñ la du bari boo ko doon misaal ci ak ndoktoor rek day mel ni ki nga xam ne da ko jàng ba xam ko xam góor waaye fajul kenn kooka daanaka moom ñi ko jàngul ñooy am ki ko xamul it ba noppi bëgg a faj kooka it mën naa def njombe lu ne moom it. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne nag lii imaam Zaruq wax daal mooy liy dëgg ndax àttey fiq moom daa matale ñépp a ci bokk te li ko tax a jóg mooy taxawal màndargay diine ak yëkkati ko ba ca kaw ak feeñal kàddu diine bu dee àttey tasawuf nag moom ñenn ñi rekk a ko jagoo ndax moom li ko tax a jóg mooy jëflante xol ci diggante jaam bi ak boroomam ci lu dul dara di ci dolli ko loolu moo tax mën ngaa gis ab faqiih muy weddi ab suufi waaye ab suufi moom mënta weddi ab faqiih mukk moo tax bu wute amee li war mooy ñu dellu ci fiq bàyyi tasawuf te du dagan ñuy bàyyi fiq di dem ci tasawuf doonte sax tasawuf moo gën a kawe daraja waaye nag fiq daa gën a ëpp ak mucc te gën koo yaatu ay njariñ moo tax ñu naan la na nga doon faqiih bu am tasawuf te bul doon suufi bu am fiq muy li imaam Zaruq waxoon radiyallahu taala anhum. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne bu loolu saxee nag dinañ ci xamee fondement bi téye tabaxub tasawuf mu di wéral ak tawxiid ak nattu sa bakkan di fugloon teg sa xol ak dëddu àdduna ci lépp ànd ak dogu jëm ci yàlla dajale sa yitte jépp ci moom sunu borom subhaanahu wa taala ak waajal yërmandeem tey séentu mu wuññil lay njàqare te loolu lépp nag
ngir sàkku ngërëmam rek ak wattandiku meram. nee na sunu boroom wax na ci alxuraan ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasibu. nee na ku ragal yàlla dina la wutal ab génn waay ci bépp njàqare, defal la it wërsëg woo fooguloon. wax na it ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. mu ne bu ngeen ragalee yàlla ci jëfee ay ndigalam ak moytu ay tereem, yàlla dina leen defal leer goo xam ne ci ngeen di xàmmee dëgg ak lu dul dëgg. mu ne ñoom waa tasawuf nag bi ñu góorgóorloo ba melokaan wii ci la leen yàlla defalee ab génn waay ci lëndëmuk réer ak toroxtaange mooy yàlla, defal leen ak teqale goo xam ne ca la ñuy gindikoo ci xam yàlla defal leen cofeel ga mu dig ñi topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di doon seen nopp yi ñuy déggee, di seeni bët yi ñuy gisee, di seen loxo yi ñuy jëfe, nekkal leen fépp ci seenuk teew ak ci seenuk faddu. loolu nag di dëggal li mu waxoon moom yàlla sunu borom ci hadisul xudsi yu ne samab jaam de li feeg mi ngi sax ci di ma jéem a jege ci ay naafila dinaa mujj bëgg ko lool, te su ma ko bëggee maay doon noppam yi muy déggee, doon bëtam yi muy gisee, doon loxom yi muy jëfe, doon tànkam yi muy doxe. bu ma ñaanee ma may ko, bu làqoo ci man it ma musal ko. ak li mu wax moom yàlla sunu borom ci làmmiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp kuy góorgóorlu ci di ma jéem a jege doonte lu toll ne ab sibra la sax, man yàlla dinaa ko jege kem lu toll ne ab xasab. sëñ Basiiru nee na bu lii amee nag ki melowa melokaan wi day mujj am ay xaal ak ay yëg-yëg yu muy dund yoo xam ne mooy doon meññet miy juddoo ci jihaadu nafsi ji mu doon def ak tàggat gi mu doon tàggat ba kanam. nee na ki amee melo wi nag xaal ji muy yëg ak cafka ga mu mos ba àgg fi mu àgg, ku jaarul fa mu jaar rek mënoo mos cafka ga wala ngay xeeñtu xet ga. mu ne gaa yu baax yooyu nag dañuy am seeni teggiini bopp, am seen waxini bopp yoo xam ne ñoom rek a koy jagoo, muy baat yu ñuy jëfandikoo yoo xam ne ca la ñuy sàkkalee ay tur xaal ya ñuy yëg ci yoonu tàggatu ga ak nattu ga seen bakkan, muy doon loo xam ne mi ngi jugee ci xeeti cafka googu ñu mos ak yëg-yëg yooyu ñuy yëg. ca la ñuy leeral it nees di jugee ci maqaama jëm ci meneen maqaama mu gën a kawe, toftalee ko noo xam ne ku dul ñoom rek sa yoon mën na caa bañ a nekk, ndax day doon loo xam ne ci yëg-yëg yooyu lay jóge ak cafka googu ñu mos. te nit nag li muy yëg ak li mu mos cafka gi deesu ko ci laaj ay dalil. kon la gën a wóor ci koo xam ne jaarul fa ñu jaar, xamul la ñu xam, yëgul la ñu yëg, mosul cafka ga ñu mos, mooy mu màndu ci seeni mbir. Cheikh Mahamadul Bachir nee na gaa yi yàlla yii nag li ëpp ci borom xam-xam yi mosuñoo deñ di wéral li ñu nekk, ndax wér goo xam ne yoon wi ñu soobu wér na ko lool, ak feeñu meññetum seen jihaat ci seeni jikko ak ci seeni xol, ak dund gu seeni xol di dund ci bëgg yàlla ak wakiirlu ci moom ak dëddu àdduna. muy melowo jege lool melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak woyafal mbiri àdduna yii ak di xalam ci mbiri yàlla sunu borom ak aajowoo yàlla lool ak néewuk toggoo coonoy àdduna yi ak ku sàmm, ànd ak teraanga ji leen yàlla di defal nag ci feeñal ay xar baax ci ñoom, muy ak mat sëkk ak tàggatal leen àdduna sépp ñu wommatu jëm ci ñoom. loolu doon lu fes ci seeni téere, leer nañ ñi it ci képp ku ko gis, muy lu amul werante loo xam ne kenn du ko weddi ku dul kuy réeréelu. yàlla na nu yàlla jariñ ci ñoom te boole ñu ci seen mbooloo ma nga xam ne képp kuy jotaayoo ak ñoom doo texee di mukk.